karaw poqutaan karaw naq mustaas ak karaw bakkan Sëriñ Salaam bu njaareem wax na maam góor njaay ni ko ñàkk ko wat di ko bàyyi muy sëq day waral deyaare deret maanaam dee goo xam ni dañ laa jàmpaaka wala nga dee ci accident lu bari li ko waral mooy en général di bàyyi sa karaw yooyu di sëq bëpp mu ni ko ndax xam nga la mooy seen tuub nee na man ko xawma ko mu ni ko wat ko mooy seen tuub te loolu sëriñ bi am na jëmm joo xam ni Tiwaawan la ko fekk ci oto bi nuyu ko sëriñ bi ni ko sa moustache yi boo ko wutul avion boo yëg dina wadd ndax seetaan di cee laxasu kon ngeen xam ni nañuy bàyyi di wat di ko bàyyi muy sëq lool waxuma la sax mbirum baax ni waaye hygiène dafa baax ci doomu aadama Seydina Adama salaam wax ni sëriñ bi daana wax ni karaw bakkan yi bu ko daan xëcc daan jël doomu taal da ko ci loxo yi par exemple di ko xëcc maanaam di wax nit ñi pour ñu xëcc googu ñu koy xëcc ne day waral bépp bàkkaar ba nga xam ne bakkan na ko def suñu borom dala koy jéggal waaye ba tey wax na ni karaw poqutaan sëriñ bi daana jël doomu taal wax na ndax ni maanaam bu nga koy xëcc ak seen loxo ngay sa ko poqutaan nga koy xëcc di buddi metti googu muy metti mooy xisaab bi ci misaal mooy waral nee na bépp bàkkaar ba nga xam ne si loxo moo ko def suñu borom dala koy jéggal. waaw sëriñ bi man maay wax ak yéen man Kamal Mbacké di sant sama gan ñi jóge njaareem di waa kër sëñ Assane Salam ñëw nag ñu war a waxtaan dama déggee ci sëñ bi ci làmmiñam ma wax ko muy njëriñal mboolem koo xam ne bëgg ngaa jëriñu ci sëñ Assane Salam waaw man daal jóge naa Pikine ci sama kër ga nekkoon Xurunaar ànd ak doomi sëñ Fallu sëñ Jili àndoon ak ki rakkam ñu ñëwoon ci kuñ doon seet si Sandaga ñoom ñoo xamoon kooka ma ànd ak ñoom ba foofa ma ñëw ñu jaawale place yi dugg ci benn place bu ñuy wax caam waaw fekk fa sëñ Assane Salam caam nañu sëñ bi kii kat mooy sëñ Assane Salam nañu jàpp saafante moom baax ñu ne ko ak ñu daal di sant yàlla ñu daal di ñu jox ñu toog waaw ñoom mu daal di ma gis muy génn ci poosam aw këyit même ko yoree daal ne ma yow kat lañ ma wax ne naa man Kamal mii naa jàng këyit bii ñëpp dégg ma dem ba koy jox ne wala may ñaan ndigal seen Jili bëgg wala mu wax bañ leen a jiitu daal ndax ak murit moom daanaka jiitu sëriñ ci daa tafa alu say am bi xëyri isni waaw fal isni sartun fi xaboli saani te buñ ne sëñ Fallu ca jamono yooyu sëñ Tuubaa jur ko ba noppi muy xalifa jóge sëñ Abdulaay toog teewul doomi sëñ Fallu moom teewul day tedd màgg na noonee nag laa doon seet ba bëggoon na laaj sëñ bi ji sëñ bi foto suma sëñ Assane Salam foto suma ne ma ne nañ kat yow mi yaay jàng kat xasaay kii ñaan gi alhamdulilah ma daal di jël ñaan ga waaw xam naa ne ñaan ga fàtte naa ko ndax ca saase ba ma noppee rek dafa jëlaat kay dugal ci poosam waaye xamee na allahumma inna nasaluka ak ca suuf bi rahmatika yaa arhamar rahimin waaw lii gisoon naa ci ñaan ga loola bi ma ko jàngee ba àggal mu ne ñaan gi yéen li tax ma génne ko ci seen kanam bëgg ñëpp dégg ko ne dafa am benn bés muy dox jógee ci boori Bawol jëm Kajoor waaw tuuti ci Kajoor noonu ci ay ngumba ngi woon jëm kaw nee na mu romb yenn armeel ya nag ne mu xool leen la ca ëpp lépp nekk ci mbugal mu tar ne ma taxaw yërëm leen lool sama borom am lu ma ne taxawal foofu ci yoor bi jàngal leen ñaari rakk nangam soo leen ko jàngalee yàlla mën na leen dimbali bañ jóge ci li ñu ne bi may jàng bi may julli bi may laata àgg mel ni ñaan gi dafa ñëw ci sama gis-gis ci xelam wala ci wax yoom wala ñu ànd ak moom di wax ko kenn gisut waaw ndax waayu yàlla moom kenn mënu ko natt fenn mi ngi ànd ak jinne yi mi ngi ànd ak malayka yi mi ngi ànd ak rawaan yi mi ngi ànd ak ñëpp ñoo xam ne nit ñi mënuñu leen a gis bokkoon na moom sëñ Assane Salam bokkoon na ci ñooñu
léegi nag nee ma daal di def loolee ñu ma wax jàng ñaan googee ba ma nag fay nee na ma bu daf ñu boo noppee itam dangaa war a war armeel yi jàppe ci sa càmmoñ wër ko ba ca ndijoor ba fii nga taxawaat noonu nee ma daal di def loola ah ba ma taxawaatee fa ma taxaw nag nee ma xool ñëpp sol weex ci saase nekkaat ci beneen aal seen yaram yi soppikuwaat daanaka nga xam ne daal kon sax it dañoo texe ci saase sëy Asan gannaaw yàlla sëy Asan Salaam dimbalam ak dogoom ci lislaam ak bëgg gum bëgg ñëpp sowe moo taxoon loolee mu def ko ah loola nag man mii la wax naa jàng ñaan nga kere laa njëkk a gis sëy Asan Salaam kere laa ko mujj gis teewul nag fu ma jaar bu ñuy wax waxam wala ñuy def defam damay taxaw déglu ko bu baax mu mos a ñëw Mbàkke Bawol Mbàkke Baari fi ma dëkk fa ca Mbàkke waaw diggante ma Mbàkke di bu ak paali ñu mooy benn quartier la mu ak tàkkusaan nag la gënoon di génn jëm ngoon nii nëga ni sii nag daana làqu boo ca kanam buy génn guddi door a génnaat dégg nga mu daal di wax ana ku ñu wax sëñ Masamba Mbàkke ñu ne bàyyi bàcc ñi naa sama bàcc ñi naa Masamba waaw waaye moom dafa ana ku ñu wax sëñ Masamba Mbàkke ñu ne ko sëñ Masamba Mbàkke di soriwu fi këram daal di koy sànni këram na nga na le mu ne sëñ Masamba moom it kuñ xeeb la fii waaw ki mbokkam yëpp ko xeeb fii waaye moom nag li ko yàlla may mooy saa bu tànkam di joonam jógee baddal ci suuf tànkam càmmooñam topp ca këru tàkk ca aros fekk Masamba Mbàkke moom mu ñoo xeeboon kat mos naa nekk ak sëñ Tuubaa xaw wax loo xam ne dafa mel ne Asan da koo fekke woon ndax daf ne diw ku may wool Masamba am ku daw ne ko Mbàkke Masamba mu magam mu ndaw mu ne ko danga ci xam mu mag ak mu ndawam fii di ku fi ñëw sag ndaw jeex na mag rek fii ñëw ah loolee nag bu ko sëñ Asan xamul woon ci sëñ Tuubaa wala mu fekke lu ca bokkit daa mel ne waxam ji ci Masamba dëggal na loolee loolee dëggal na lii sëñ Asan wax muy ñaar foofee ci jataay boobee mu doon wax ci sëñ Masamba it am kum tudd muy benn waaye bu mel ne man rek ndax maa boo demee sax maa gën a sàggan mu ne diw xam naa waaje du ma tudd turam waaw ay doomam sax ñenn yi samay xarit lañu waaw am na ci doom yi sax yuy dund ba tey mu ne diw day yéggi nañ dinañ ab géttam ca àjjana ma nga sawara kooka nag ci biir mbooloo mi la ko fekk wax ja mu jàll nag ca la tax mu dem sawara ne dafa am ñetti soxna nii ñaari yàgg ak moom lool sonn fa lool mu jël kenn ki farewoo ko ba am ak ñoom ay doom yu bari wacc ñee noonu lañ toll seen sëriñ boobu loolu la ko yóbbu sawara ñëpp xam ne loolu am na encore ci saa si ndax ñoo dëkk ñun ñëpp kon nag ñaara ngoo lii de ci Sëñ Asan lu ma jàppoon la lu ma denc la ba te gën yàgg li may wax ni yàgg ndax booba xale laa ba na gëni waaw man waaye fàttewuma ko ca suba sa ca ëllëg gannaaw ëllëg sa damaa dikkaat foofu fi mu jaar ak Sëñ Asan dafa nekkoon ndaw daanaka kenn dimbale ko te jamono yooyu amul baay amul beneen ne yaay ba ko mën a dimbale neem fi mu nekk noonu mu xaw a lottu lool Sëñ Asan di ko ñaanal daal di ko toppatoo di ko ñaanal ba mu xaw a tane ne mu am benn bi Sëñ Asan dikk ak ngoon toog ba jant bay bëgg a soo nee mu dem ne bi mu demee ba ca suba sa ca yoor yoor bu xaw a dëgg rek ba may ubbee ba ca kanam mu ñëwaat li ma dellu si kat dañoo génne sa gétt biig sa ajjana ba dugal nañ ko sawara ma ne tekk ba ma ne ma yuuxu tuuti ma yuuxu mu ne waaw li ko def nag démb ca ngoon bi ma fi jógee jigéen sangam jaar ca turwa dafay ñëw nga jox ko xaalis mu dugg ci sànd gi jënd la muy jënd ca ndawala ki yëf dem toggal la ko yow yaa ko yóbbu ba këram
fekk ko fa fa nga luye xam nga foo nga dëkk ngeen bokk lekk ba àggal ne nga fanaanoo ndaw sax ba waxtu sangam mu dem yow nag kon ci lañ jël sa gétt yóbbu nañ la sawara bi nekk tey waaw mu ne ko jooy yi nag tax sëñ bi yërëm ko ne ko waaye li koy dindi da ngay futti ko mu ne ko nga wër sànd gi juróom-ñaari yoon ñu léeg la mbooloo mépp wax si lu mel ni loo xam ne daal da lay sippil bàkkaar boobee soo defee juróom-ñaari yoon sànd gi daal soo delsee fii jéggal nañ la kon nag sëñ Assane kenn du moom nit ñi xamuñ ko woon ma dolli it benn mag nee na ma saa bu dikkee ci sëñ Fallou ñaari su ko sëñ bi séedee rek bàyyi na nuyoo yi bàyyi na ñi muy waxal bu fekk ak siwut ba nuyoo ba noppi bu dikkee day sëgg nii wax ak sëñ bi la muy wax naa di wax kon nag kon kenn xamul sëñ Assane sax kan la ñun dañ ci barkeelu rek mu doon dikk fii ngir sowe ñu jàllale ñu yërëm ñu waaye kenn xamul daanaka nit ñi xamuñ ko bu baax lam doon ndax doom sëñ Tuubaa kat du néew nut ma waaye ni meloon ak sëñ Assane it ñëpp xamoon nañ ko kon nag alhamdulilah rabbil alamin ñoo ngi leen di sant bu baax sëñ Adama ak ñi nga àndal ñëpp yal na li yàgg yal na yàlla sax alhamdulilahi rabbil alamin ñoo ngi sant yàlla bu baax sëñ Mouhamadou ci kàddu yi dégg di kàddu yoo xam ne dañu soññaat ñu jaajëkuwaat rawat na liñ ci gën a bàyyi xel muy waaye dencante yi dégg nañ ci ko jëmb joo xam ne dafa amoon ñaari soxna ñu muñal ko déggal ko mu takk ñetteel jeng ci ñetteel bi bàyyi ñaari ak la ko ca fekk ku ne dégg na ko dégg nañ ci koo xam ne dafa moyoon yàlla ak koo xamante ne seenu buum sariya islam tënku ko la ko Seydina Asan Salaam wax ak la nga ko ci digal kon nag képp ko dégg na nga bàyyi xel yu mel noonu di sant yàlla tey ñaan suma may ñu dégg ak topp sama wa taan yàlla na ko yàlla suma defal di fasante kóllëre ak sëñ Mouhamadou Mbacké sëñ Mouhamadou Kamal ñi ngi fasante yow kóllëre bu baax a baax di ñaan suñu borom teel ñu kóllëre gi bi barakati Seydina Asan Salaam di fàttali mbokki julli yëpp màggalu Seydina Asan Salaam jàpp nañ ko samedi le 20 septembre ci 2025 bi ñu ne di ci woo mbokki julli ñëpp di ñaan suñu borom yóbbu ci ak jàmm te defal ñu si ngërëm ak barke waaxi daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin suñu borom tabaraka wa taala dafa amee ay secret jaam bu ko yéene jox la te kenn mënu ci dara te aju ko ci lenn lu dul ci coobareem yàlla ñi mu sàkk def leen yonent ba mu leen di def yonent jaamoo buñ ko defale buñ ko dara ñi mu def ay xejjam noonu ñi mu def ay yéefara ci seytaane tooñe buñ ko defal buñ ko woon dara defa buñ ko woon dara ba mu leen koy def kon suñu borom ci coobareem lay def bu ma xamul dara ne kenn xamu ko réer naa bu ma tëlee dara ne kenn mënu ko réer naa bu ma amul dara ne kenn amu ko réer naa képp koo xam ne yaa ngi wax ne kenn mënalul kenn dara wax nga lu réer waaye nag da nga ko mën a xam ci bis boo xam ne xam nga doo fi jëriñ dara bu keroogee xam ko doo fi jëriñ dara. te sant naa sëñ Adama moo tax ma xam kii jaadu na doom la ci sëñ bi farlu na ci wane ku Asan Salaam te sant naa sëñ Adama moo tax ma xam kii jaadu na doom la ci sëñ bi farlu na ci wane kuy Asan Salaam زكاة صوم بيت الله علما لا كان صنعت واجب ثم القيام وركوع عاجب بين السجود والجلوس أكثر تهيتهم سلامة بها أسأل الله رب الكمال حفظنا يا رب الجلال علم الثواب كان علم الله علم الصواب صلاتكم لله زكاة صوم بيت الله علما لا كان صنعت واجب ثم القيام وركوع عاجب بين السجود والجلوس أكثر تهيتهم سلامة بها أسأل الله رب الكمال حفظنا يا رب الجلال علم الثواب كان علم الله علم الصواب